أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kon bu ko defee suñu leçon tey dafay doon asahratu moom mooy veillé waaw mooy maanaam ñàkk a nelaw guddi di xoole moom mooy asahratu waaw mu ngi dox ci diggante al ummu di yaay ji ak Mustafa ak Xaalid ak al abbu di papa ji kon waxtaan wi te mel ne waxtaanu famille la al ummu moo njëkk a wax moo ne anta yow nasaanu danga gëmmentu nasaan mooy koo xam ne mooy yaakaar naa mooy somnolent waaw mooy comme dafa gëmmentu nasaanu anta nasaanu danga gëmmentu yaa Mustafa yow Mustafa xum jógal ila firashika nga jëm sa lal ba kon dale ko jógal tëddi waaw kon yaa ji dane Mustafa yow danga gëmmentu nasaanu mooy gëmmentu kon xum jógal ila firashika nga jëm salal bi kon jógal nga dem tëddi Mustafa tontu ko uridu dama bëgg an ashara mooy ma veillé maanaam ma ñàkk nelaw guddi gi yaa ummi yow sama yaay nee na ko man daal dama bëgg a veillé guddi gi bëgguma nelaw yow sama yaay uridu an ashara yaa ummi mu ne ko gadan suba yawmu utlatin bisu feet la nee na ko suba bisu feet la laa nazhabu duñu dem ilal madrasati ca école ba nee na ko duñu dem ca école ba laa nazhabu duñu dem ilal madrasati ca école ba al ummu yaaji ne ko nasiitu fàtte naa dama ko fàtte woon yaaji loolu la ko tontu Mustafa ne ko uskutu déglu leen maza asma'u ana lan lay dégg noonu maza asma'u lan lay dégg noonu shakhsun benn waay benn jëmm bil baabi mu ngi ci bunt bi am na jëmm ju nekk ci bunt bi am na ku nekk ci bunt bi kon Mustafa moon leen déglu leen lan lay dégg noonu daa mel ne am na ku nekk ci bunt bi de Xaalid ne ko la'allahu mën naa am de la'allahu xaali mën naa am sama nijaay ji la wala aka neexoon mu nekk sama nijaay ji al abbu papa ji ne iftaxil baaba ubbil bunt bi yaa Mustafa papa ji neen Mustafa ubbil bunt bi Mustafa ha Mustafa day reetaan boo gisee ñu bind ha nii ci arab reetaan la al qittatu muus bi mooy muus bu jigéen bi al qittatu muus mi turiidu dafa bëgg an tadxula mu dugg kon muus mi la mu ne al qittatu turiidu an tadxula al qittatu muus mi turiidu an tadxula daa bëgg a dugg kon muus mi moo bëgg a dugg kon loolu moom mooy waxtaan mi doxoon ci diggante ki nga xam ne moom mooy loolu kon mooy asahratu mooy ñàkk a nelaw guddi waaw moom ngi gis baat bi gis nañ fi'l bi tamit mooy asharu anna asharu anta tasharu nahnu nasharu waaw